asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen i xibaaru météo li ci gën a fës nag doon yëngu-yëngu géej muy gànnax gu kawe guy weesu 2 mètre ak genn wàll gu ñuy séntu nag ci côte Sénégal bi yëpp rawatina nag Grande Côte bi jëm ba Ndakaaru waaye nag ci biiri géej bu ñu weesoo juróom-ñaar fukki kilomètre ci Petite Côte beeg Casamance bi gànnax googee nag dana tàmbali ëllëg ci talaata bi bu 6 heures si ngoon jotee dana fi dese ni nag ba ci àllarba bi daanaka sax diggu guddi àllarba bi loolee nag mooy xibaar yi ñu leen di ñaan nag ngeen bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay bu ñu jàllee nag li jëm ci biir dëkk bi tàmbalee ko ci image satellite bi asamaan si dana wéy di leer danañ am tuuti niir yuy doxantu ci boori bëj gànnaar ak bëj saalum waaye nag jant bi moo fi gën a fës ci bëccëg gi muy xoolee guddik tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba dinañ ami niir tuuti niir yoo xam dana doxantu ci yenn gox réew mi waaye teewul asamaan si dana leer bu baax température yi nag dana wéy di dal muy seddaay goo xam dinañ wéy di ko nemmeeku ci boori sowu dëkk bi li ko dalee Ndar jëm nag ba boori Casamance rawatina boori Ziguinchor température yoo xam dana dalee ci fukki degré juróom-ñaar jëm nag ba daanaka ñaar fukki degré ak benn ca boori Kolda fukki degré juróom-ñeent ñu ngi koy séntu ca boori Ndakaaru waaye niñ ko seetloo ci fan yii yëpp buñ demee ba boori penku bi nag foofee température yi dana kawe lool maanaam tàngaay sax la ñuy dund ci boori penku réew mi rawatina boori Kédougou ñu ngi fay yaakaar ñaar fukki degré ak juróom-ñeent ñaar fukki degré ak juróom ca boori Tambacounda ñaar fukki degré ak juróom-ñaar diggante Matam ak Bakel bu ñu xoolee nag ëllëg ci suba si loolee moo fi desandi muy température yu kawe yoo xam danañ wéy di ko nemmeeku ci penku réew mi danañ dem ba ñeent fukki degré ak ñett diggante Tambacounda jëm boori Kédougou ñeent fukki degré ak juróom ca boori Matam ñeent fukki degré ak juróom benn ca Bakel bu ñu xoolee tàngaay yi nga xam ne nemmeeku woon nañ ko ci semaine bi ñu génn dafay desandi nag ci boori penku réew mi dana des naam ci biir dëkk bi rawatina diggu dëkk bi ak boori Casamance waaye foofee température dana xaw a wàññeeku tuuti ñeent fukki degré fanweeri degré ak juróom-ñeent ba ñeent fukki degré ak ñeent fukki degré ak ñaar ci diggu dëkk bi jëm nag boori bëj Saalum waaye peex bi moom dana desandi ba léegi ci côte Sénégal bi rawatina boori Ndakaaru jëm boori Ndar ñaar fukki degré ak ñeent ca boori Ndakaaru ñaar fukki degré ak juróom-ñeent ca boori Ndar mbokk yi ci tënk rek tàngaay bi dana wëy rawatina nag ci biir dëkk bi rawatina boori penku bi li ko dalee Matam jàpp Bakel boori Tambacounda ak boori Kédougou loolee nag muy bëccëg gi wala tamit guddi gi boori Ndakaaru li ko wër nag dana wëy di feex rawatina nag guddi gi danañ seetlu sax seddaay foofu ci gox yooyu leen di jeexalee xibaar yi rek muy yëngu-yëngu géej gi nga xam ne ñu ngi koy séentu ëllëg ci 6 heures si ngoon dana fi deseni nag ba ci àllarba bi diggu guddi gi lii moo doon xibaar yi mbokk yi jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf